nde lijjanti naa gone gi ba mu amul liggéey tam sama liggéey dox. waa kuy fëgg. yaay fëgg. naa def soxna si. ay si jaam. ay si jaam. ça va. ça va. loo say tànk. man de liggéey laa bëggoon. liggéey nga bëggoon ban genre liggéey no liggéeyu kër rek. liggéeyu kër. waaw. man de soxla woon naa jànk sax temps yëpp maa ngi war jànk gisuma jànk. ay waay maa ngi nii. man doogu maa nekk si kër gi aw ma ku ma jàppale si liggéey bi yow ban par weer lan ngay fayee ku jànk. 50 000. soxna si 50 000 bari na de. ay waay dimbale ma ngir yàlla. man sama liggéey kër bariwul ndar bi dong nga may raxasal defaral ma néeg bi xale yi dañuy jàngi buñ xëyee xanaa nga bàcceel leen loolu kese. loolu nag yow dafa bëri dimbale ma ngir yàlla. maa ngi war a dimbale sama papa dimbale sama yaay nag ñëpp ñu xam nga ne man ku ma gis xam ne mën naa liggéey saalum piir dimbale wa rek yaay booy. billaay loolu laa yor. su ma ko yorul woon jurgóor yaa ngoog nee naa leen samay jurgóor képp ku ko jënd doo ko rëccu. tubaarkàlla macha allah. salaamaaleykum. maaleykum salaam. soxna yi na ngeen def. ñaa ngi fi. mbaa yéen a ngi ci jàmm. ñu si jàmm bu baax. na ngeen ma baal nag. soobu ma noppa amul kubéer rek. waaw damay romb nii di jaay jurgóor xam nga man ku ma xam-xam ne ci jurgóor yi laa ne. loolu moom dëgg la moom lañ la xam. may jaay jurgóor dégg leen ngeen di wax mbirum jànq. ba ma dégg la ngay wax liggéeyu kër gi. ak yu dool ay di ko fay ay 20 000. yow Adja yow xanaa amoo yërmande yow kii nga gis nii nga xam ne moom rëyut sax dégg nga maam ñëw di wutub liggéey nga limal ko li fi nekk yëpp nee nga ko da ngay fubeere nee nga ko da ngay fóot xale yi yaa leen di toppatoo yaay togg añ yaay bàcc yow nga xëy dem defi sa liggéey yow nekk ci ay bureau crime di la ëpp nga bàyyi ko ci kër gi moom may fubeere nga di ko fay ñeenti junni yow kii balaa weer dee mu dee te boo ko fayee mu dem jënd ci koy ordonnance waa ji xoolal jee leen yërëm jànq yii jànq yaa ngi daj lu ne ci biir kër yi kat nekk ndakaaru di liggéey daan doole sonn buy bëgg dee ñu defe ne ni ngay fay xaalis bi waxtaan nekk fayun la dara loolu la fay nga dem fajoo ji ko lii moom jëmut kër li nga wax moom dëgg la wax dëgg yàlla jëmut kër de wax dëgg ndax jànk yi moom dañ leen a war a jox seen àq ndax li ñuy daj ci kër yi mooy yoon ndax xëy ba wàcc fekk ñu defaral la sa kër ba mu set wicc toppatoo la say xale toggal la añ nga wàcc ci sangu ba set añ ba suur loolu wax dëgg yàlla loo ko fay jar na ko nga di ko yow ñaata nga waxoon ma fay la ko dinaa la ko defal 60 000 ndax jànk yi moom kenn amul seen fay wax dëgg yàlla waaw kumba jànk yi moom dañ leen a war a yërëm ndax li ñuy daj ci kër yi métti na torop yow mii ku am yërmande nga ku am yërmande nga noonu rek waaw moo tax kii boo ko xoolee xam ne situation ko jàpp wax dëgg yàlla dimbali xale bu am jom ko la jàppee ko comme sa doom ndax lim nangu nii xale jigéen yu bari nangootuñu xam nga ne wàcce seen bopp di wër liggéey kër te kii daf may nuroog sax ab saalum taxawaayam bii ku ko man sama xalaat dama nax man soxna si man damaa xam nit kii bi ma ko xoolee ñeme liggéey rek laa xam ne kii ab saalum la te saalum ku leen xam ngeen ci liggéey ngor jom fit fulla ak fayda loolu rek lañ xam xamuñu leen duñu sàcc duñu tux duñu naan duñu def lu kenn xamut tubaarkàlla liggéeyal boo amee yónnee sa yaay dégg nga jàppale ko dinaa ko jàppale bu baax dinaa la jàppee comme sama rakk bu la neexee sax mën ngaa commencé tey bu la neexee nga commencé tey wallaay tubaarkàlla ndeysaan kay ndeysaan du ngeen jënd ci jurgóor yi yóbbaale jéggal ñu ko beneen yoon mënoon ngeen a jënd ci jurgóor yi de waaw kaa ma jaay la bu copine bi oui ma Adja mënoon ngaa ñëw ma jox la bu copine bi de wala joxoon bu copine bi de dégg nga mënoon ngaa ñëw ma jox la bu copine bi de lay ndeysaan nde lijjanti naa gone gi ba mu amul liggéey tam sama liggéey dox nde digg yàlla daa mel ne may war na maa sangu ji sama liggéey yii dama njaayam jurgóor mi daal yàlla baax na ni ko yàlla baax na xaaral ma ñëw dem ko sëñ Mamoun Mbacke ba xam danaa fa jaay jurgóoram déet ndax moom daa mel ne yitte woon ay jurgóor xaaral ay te mi ngi noonu